ñu xëy gis ñu ni patriote yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di woote ni dundu nit ñi dafa seer ñu xëy ñu ni jabaru Diomaye Faye dafa jënd benn sac boo xamante ni bi 3000 euros la boo ko calculé fii mu jox la 1,970,000 loo jàngate loolu jàngatewu ma ci dara nit ñi dañoo mën a wax di wax rek waaye loolu garaawul ndax li tax garaawul mooy su ko jëndoon Sénégal doo àgg foofu su ko jëndoon Sénégal mën naa jënd ci saag yi di jar 6,000 7,000 mais dañu xam ne réew moom ko jëndee seen xaalis ak xaalis fii bokkuñu waaye ñoom Sonko ak Diomaye ku leen xam-xam ne ñoom joxuñ ci ak yàq te nañ leen may batma tuuti sëñ Pape ñu liggéey. kon jàpp nga ne lii ñu def nii garaaw. non garaawul man pour man. garaawul de parce que wax dëgg yàlla moo gën ñi fi newoon di jënd ay oto yi nangami milliards oto yi 1 milliard ay terrain ay centaine de millions. loolu wax dëgg yàlla xam nga bokkut ak lii. Ahmed Suzanne Camara mi génn saaga Sonko ak Diomaye ni ñoom ñëpp ay fenkat lañ bañ jàpp ko yóbbu est-ce que Sonko daawul saaga Macky Sall nag. musuma koo dégg man musuma dégg Sonko waxuma amul de. musuma dégg Ousmane Sonko saaga Macky Sall. daana wax day fen. man de musuma ko dégg. waaw musuma ko dégg parce que Ousmane moom ku ko xam ko ci maanaam yar ak teggin. waaw yar ak teggin. jub tey jubbanti tey jubal. Moustapha Guèye Mara defe naa xam nga ko tam nekk ci internet bi di ñaan. bu baax. nee na yàlla moo ko yónni. gawuma ko. gëmoo ko wala amul. daa amul. yàlla moo ne maa kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulillahi wa xaatamin nabiyina wa kaana allahu bi kulli shay'in alima ab yonentu dootul wàcc. nee na moom faatu na ñetti yoon ñëwaat na ñetti yoon xam na li ci biir bàmmeel xam na li ci kaw. loolu moom la concerné waaye li mu wax ne yàllaa ko yónni moom amut. yàlla yónni déedéet yàlla moom ñi mu doon yónni. Muhammad alayhi salaatu wasalaam mii nga xam ne moom la wàcc téere bii ci moom. moom la wax ne moom lay mujjee yónni. bi mu koy wax kaamil la yoroon waat ko de. waaw loolu moom la concerné loolu noonu la mu cay waat ci alxuraan moom la concerné waaye daal bëgg naa daal. sëñ Pape nañ ko ne nañ dem jàngi xam-xam te gëstu ji te ragal yàlla. gis nga yàlla kenn du ko sontoo suñ borom subhanahu wa taala mooy buur bi nga xam te nii moom ñëpp te lu ko neex lay amal te maanaam mooy def lu ko neex waaye nag yàlla ñam may kéemtaan dëgg-dëgg sax duñ toog di ko wax dëgg yàlla waaye ba tey dégg naa ko sax ci émission boo ko daloon moom suñu soir fu baax la bokk ay maamam ku nekk xam na leen muy waa Ngàcci Géey waaye nag na bàyyi maanaam yàlla mi mu fawee Ousmane Sonko ak Diomaye dañuy tàqalikoo balaa yàgg dara. loolu man de gisuma ko tey it loolu ñaanuma ko yàlla tey damay ñaan ci alxuraan ñoom ñaar seen ànd bi léegi laa ci mujj def ay yaasin. nee na dina fexe ba fan yii nii maanaam buñ duggee weer wii dina am weer wax ni kenn du faatu ci réew mi. mënu ko weer wuñ nekk nii. juillet te août la wax. août la ñu bëgg a dugg. buñ duggee août yow di nga noté ay téeméeri nit yu faatu yow. loolu gëmoo ni mënu ko. daa mut loolu mënut a nekk xam nga bëgg nit ñi jox la seen xaalis wala bëgg nit ñi gëm la bu mu tax nga wax fi loo xam te ni ëllëg dañ la koy xeebe. man sëñ Bassirou Fall alxuraan soldat alxuraan du ma wax lu may xeebe ndax du ma wax lu ma xamut te du ma wax lu ma gëmut te du ma wax lu ma mënut. jërëjëf yéen ñi topp télé bii di Rewmi Média waxoon naa leen mani leen borom xam-xam yëpp maase nañ dëppoo ci ginnaaw vidéo bi nga xam ne defoon na ko ci fan yu gàtt ni kii mooy ki gaa yëpp doon xaar maanaam xam-xam bu leer bi nga xamante ne bi joxe na ko moom Bassirou Fall soldaarub alxuraan tabarkalla te lépp tegu ci alxuraan ak sunna mu doon lu jafe-jafe loo xam ni di nga ko gis ci sëriñ si Cheikh Bass Rewmi Média moo ñëwaat tey ndax xam nañ ni njëriñ kese nga tabarkalla loolu moo tax nag à chaque fois bu ñu solee suñu daal dañu yaakaar ni yow rek yaa war a wax ci micro bi noo ngi lay siyaar. sëñ Pape maa ngi leen di dalalaat jàmm fii ci kër gi di nuyu waa réew mi yëpp di nuyu sëñ Modou mi nga àndal ak sëñ Modou mi defal mi di sama mag di sama xalifa ak mboolem ñi nga xam te ne ñooy topp seen bi ñëpp ñu ngi leen di jaare yàlla dafa dogal ni nag wàllum xam-xam bi nga xamante ne bii ci moom lay yëngu moom mi di Cheikh Bassirou Fall soldaaru alxuraan da ko boole jàngale alxuraan ndax it dañuy wax ni tabarkalla nit moom d'abord li njëkk a yiitu ci moom bu ko amee ba noppi jàngale ko te it yow wajur wi nga am muy bàyyi am sax ku ko xam-xam ni kii alxuraan dong la doomam mën a yor ndax say mag yëpp xasida dong lan yor ni nga ko waxee mu amit mu ngi nii toog tabarkalla xam naa nag tey ci gàttal parce que nit ñi lay laajte dafa bëri ñi ma demandé ñëpp ni ma jox ma numéro am enregistré ko téye ca bitim réew di la xaaraat dafa bëri sëñ Bass dafa mel ni waa bitim réew nag ñoo gën a sawar ci sa génn bii nga génnoon bi paase. jërëjëf sëñ Pape waaw wax dëgg yàlla su fekkee ne yàlla rek la ñu waxal émission bi mu jàllee li ma jot ci ay appel ci bitim réew ci Europe Amérique fépp ci àdduna jot bari na lool mënuma ko wàññi wax dëgg yàlla ñu ngi jokkoo ak ñoom am na ci ñoo xam te nii sax tàmbali nañ liggéey ak ñoom
incha allah. mu mel ni daal kon seet gu leer gi ñuy wax yow rek yaa ko yor kon foofu la ñuy commencé ci seet gu wér gi te leer maanaam dama am ci koo xam ne bi nga ma yónnee audioom lim ma wax ni ma moom nga ko seetal ci këyit yi nga xam ne moom la yàgg demandé te sottiwut dafa maa ni bi ngeen jëflante ci wàllum seet da nga ko jox ay tegtal donc mu dem def ko ba mu demee ñu jox ko këyit yi te jotoo koo ñaanal kooku lan la. waaw sëñ Pape seet moom wax dëgg yàlla gi ma ci yor dafa wóor te dafa leer te dama ko wóolu wax dëgg yàlla musuma cee wax nit luy dañ loolu nga wax noonu résultat bi ma ci am ci semaine bi moom yaakaar naa ne jombut ab ñaankat am ko wax dëgg yàlla te yow xam nga ci dara ndax lépp lu ma wax ak nit rek ñaare da nga koy xam waaye wax dëgg yàlla seet moom ñi nga xam te ni maanaam mënuñu daal say boon yu dem jàngi ndax seet moom wax dëgg yàlla suñ borom dama cee may dama ciy wax lu wér kéng loo xam te ni ku ma ko wax dara du ko dindi. barkalla ginnaaw yàlla dogal bi nga génnee bi passé ñëpp ni nag ñi nga xamante ne bi jot ñoo gis ci ñi nga jëflanteel ak ñooñu wala gisuñu vidéo yi dama bëgg nga ñëwaat Cheikh Bass lan ngay seete. man seet bi may seete nag bari na waaye gi may ëpp lu may seete te gën ko ci wóolu mooy moom la ñuy wax lawxul xayaat yi ak lawxul mamaat yi. billaahi mosuma koo dégg ramli rek laay dégg ramli la Modou ramli rek laay dégg maanaam lii nga wax ne mooy sëñ Pape seet googu moo lay seetal ba boo ñemee mu wax la bis bi nga war a faatu. seetu bis bi nga war a faatu mu wax la ko. lawxul xayaat yi ak lawxul mamaat yi bu fekkee dégg nga arab xam nga baat yooyu li muy firi. seet googu moo ngay seete diggante ñaari way dencante ba mu xamal na la diw sàngam mii moo war a njëkk a faatu. ñaar ñuy sëy nga xam kuy njëkk a dee. billaahi la si laa ilaaha xayruhu. kon xanaa kooku xam li mu war a def suba ba am xaalis garawut. boo xoolee résultat bi ma la yónnee ci bi ma am ci seet ci fan yi. mooy waa ji yanoon loxo yi nekk bitim réew. mi ngoog am na ci koo xam ne fii la nekk dégg ngeen ma ba mu naan ma dem naa jumaa ji léegi génn sarax bi nga ma waxoon waaye avant may àgg sama kër woo nañ ma ne ma la nga bëggoon am nga ko. mooy audio bi ma la mujjee am waaye yaakaar na dégg nga ko. lawul xayaati ak lawul mamaati yi moo lay wan ñaari ñu bëgg a liggéey. ñaar ñoo xam dañoo ànd bëgg a liggéey. mu xamal ko ne ñii buñ àndee du baax wala dina baax wala kii day war wala kii du war. seet googu moo la koy xamal. yàlla dogal keroog bi mu génnee daan ni lamb bi Balla Gaye jii di ñëw nii sama yoon nekku ci ku daan baax na ku daanut baax na sama yoon nekku ci ndax li ma yor alxuraan dafa fort tubaarkàlla yàlla dogal nag bi nga déggante ak famille Balla Gaye ñu rafetlu nu ñu ci doxee waaye tamit dénk la loxo pour nga ñaanal leen dafa mel ne mujj nga jëflante ak ñoom ci wàllum ñaan loolu moom garaawul. waaw man nag làmb duma ci ñaan sëñ Pape dëgg la déedéet contacté nañ ma moom ñoom ki ma contact nga xaw ma xam na Balla xaw ma xamut Balla waaye kaddu Balla la waxe ak man waaye la ma ko waxal mooy bu ñëwoon sàkku si ñaan en tant que taalibe bi Sëriñ Tuubaa dama koy ñaanal ci li yàlla dénk muy alxuraan ci muslaay ci kaaraange ci ubbiku waaye en tant que ñaanal ma daan diw sànga moom loolu du ma ko def ndax man li ma waxoon ci laa nekk ba tey alxuraan rek. mbokk yi ki mooy Serigne Bassirou Fall soldaarub alxuraan numéro mu ngi noonu ci barre d'écran bi bas nag jot na nga yokk numéro yi ndax bii passé dañ ma doon message sama TikTok capturé naa message yëpp yónnee la ko li may wax ne ma léegi nag dañ koy woo ci numéro bi mais mënuñu ko jot Cheikh Bass xam naa dañuy jàll nag ci lu am solo ndaxte ginnaaw wàllum seet moom maasee téléspectateurs yëpp ni leen kii moo ci yor gu wér gi péng Cheikh Bass mu am lu am solo muy càngatug bàqara bi loolu de moom bàqara pour man da nga naan alif laam mim rek dem ca keefri na jëmu jeex. sëñ Pape mbaa xam nga sangatu bàqara bi képp kuñ ko defal kenn mënu laa tey doon milliardaire. sangatu bàqara gi. billaahi la si laa ilaaha xayru alxuraan laa yor mu ngi nii. képp ku ñu ko defal. ñu juboo ci te maanaam li ma la laaj nga jox ma ko boo ko sangoo boo amee at te doonoo milliardaire ma dagg sama kurus. sangatu bàqara gi. billaahi la si laa ilaaha xayru. sëñ bi est-ce que xam nga lancé nga défi bu kenn mës a def. waaw moo lëmbee àdduna nag fi mu ne sangat bi. ba ma ko lancé ak léegi ñu baree ngi may woo. waaye nag jubóoguma cee kenn. ndax nag dafa diis daf lay jaral waaw dafa lay jaral. waaw loo bëgg da lay jaral nag. sangat bi wax dëgg yàlla aw nag la war a àndal. waaw aw nag ngay jënd indi ko. bàqara bi buñ ko bindee ba pare am na yuñ cay dugal ay tuuri yàlla. suñu noppee ci loolu. dañuy jël saafara si ñu wëggee ko nag wi. buñ ko wëggee nag wi dañuy bàyyi ba nag wi tuur ndox ñu doog koo rendi saam ko 66 saam mu jàpp turu allahu saraxe ko la des ci saafara sa nga sangoo ko def ko xàmb di ko sangoo nga xool ba xam. xëy na surtout bàqara ci boppam nag lay firi. ngay rayaat nag. te nag wi da nga koy wëgg ci saafara si boo ci wëggee ci saafara da ngay bàyyi ba mu tuur ndox. nga rendi nag wi saam ko 66 saam moo jàpp turu allahu nga jël la des ca saafara sa def ko xàmb di ko sangoo. amul kuy dund ku la tee doon milliardaire. ñaata fan lay sang càngat li bu amut bis del sangu rek. waaye du mat attane ko milliardaire. barke alxuraanul karim. kii mooy Serigne Bassirou Fall soldaaru alxuraan càngat gii nag moom na la leer ni am nga problème
sangat gi moom yàlla bu ko sëriñ si sax wut si waaye lii nag xanaa ab sëriñ moom ñi mu wut a ñàkk jom gutal ñëw fii naan Cheikh Bass dama bëgg nga nangam wala mayewut. am na ay sëriñ ñu koy laaj si. yaa ngi koy joxe. déedéet joxaguma ko kenn ndax ku ma ko laaj danga ma ci sëriñ si nga xam te ni dañ ko bëgg di joxe. waaw danga ma jox ay millions ma jox la ko jox. Cheikh Bass mu am lu am solo loo xamante ne bii tubaarkàlla da nga koo wax nag coow li jib ci trop man moom li ma si jot ci message damaa jaaxle da ngaa waxoon ni noobal nga benn sénégalais bu nekk ca bitim réew mu takk ñaari tubaab ñiy wujje xamante encore te tubaab di def polygamie boo takkee kii doota takk keneen jusqu'à ngay dee Cheikh Bass noobug tubaab gi lan la lii lëmbe na réew mi de. noobug tubaab gi moo waaw wax nga dëgg lëmbe na réew mi lëmbe na adduna fan yi waaye nag lu wér la. lu wér la te it am na ay moodu yu bari yu ma ci jote jokkalanteel ci semaine bi am na lu ma la ci wan. waaw am na yu ma ci gis. am na ci koo xam nee na moom loolu moom musuma ko dégg. man mii musuma ko dégg. waaw tam musuma koo gisit te dinaa la jox numéro ki ma ko defal nga woo ko laaj ko. loolu moom sikk sàkk wun ne képp ku gis tubaab boo bëgg. yéen ñi nekk bitim réew. ku ci gis tubaab bu mu bëgg. bu ma ko waxee mën naa ko noobal fii man toog mu takku bu demee ba gisaat keneen ko bëgg ma noobalaat ko. ak tubaab bi mu bëgg lu mu ko du mooy nga noob ko ba mu jubu ko. wallahi wa rabbil kaabatil musarraf maanaam noob li ma ci am ci résultat kenn xamul nu mu toll. kii mooy Serigne Bassirou Fall soldaaru alxuraan moom ma waxoon bu yàggu ni man noobug 24 heures ku la ko man di wax amut teg ko ci xam-xam na teg ko ci alxuraan waaye tubaarkàlla yàlla dogal ci wàllum li muy jëflante danaan la bis sàngam lay doon bis sàngam cela veut dire que la nga waxoon jógo ci néew bu 24 heures amut. jóguma ci ba tey. amut du ma ko nangu it te xam naa ne ñii wax ne am nañ. wax dëgg yàlla man sama bopp. li ma gëstuñu ko. gëstuwuñ ko li ma jànguwuñ ko te fi ma gëstu yóbboogu leen fa ñoom. sëñ Pape. dama bëgg ñi ñu wooye ay ñaankat ñoo dem jàngi xam-xam. dem gëstuwaat bu baax a baax. nit boo ko jàppee ci 24 heures balaa 24 heures jeex mu dañ. waxoon nga ko fi tubarkalla muy li am solo nit daal bëgg naa sàkku xam-xam ba mu leer nañ waaye di ko explication bu leer nañ Cheikh Bass mu am lu am solo bala maa ñëw ci jigéen ju taxaw damay ñëw ci jigéen ju mënta taxawal dara moom d'abord koo xam ni moom heure bu kii mu yàqu. jigéen ju mënta taxawal mooy jigéen joo xam du ëmb am na borom kër waaye ëmb mu yàqu sax du ko def. waaw kooku mooy jigéen ju mënta taxawal mooy jigéen ju mënta taxawal. bokkut ak jigéen ju taxaw. waaw astaghfirullah jigéen ju taxaw. waaw mooy jigéen joo xam ne mënta am doom. waaw jigéen ju mënta taxawal mooy koo xam lu mu ëmb mu yàqu. bokkuñu gis nga jigéen ji nga xam te ni moom. mënta taxawal. mooy mi ngi ëmb waaye lu mu ëmb mu dañ. kooku buñ ko ñëwee buñ ko consulter mooy seet gi. sëñ Ba mbaa xam nga ne nit doo feebare dem hôpital rek médecin bi yëkkati pikiir la wala mu yëkkati doom jox la wala mu yëkkati foroote jox la wala mu opéré dafa lay consulter ba xam ne yow nanga may sa jàngoro mu bindal la ordonnance na demal ca pharmacie bi nga jëndi ko ñun nag jigéen googu bu ñëwee dañ koy consulter ba xam li ko tee am doom lan la rab la liggéey la feebar la buñ xamee yoon wan cey jaar wax ko sarax yam war a génne ba mu génn ko bu ñëwee incha allah rabbi taala bu fekkee ne maanaam borom këram mi ngi fi 41 jours lañ ko may incha allah rabbi taala bu suyee dina jël moom lañ ko may ci li ñu liggéey moom lañ koy liggéey bu suyee dina ëmb donte ne taxaw na fukki at bu ñëwee 41 jours incha allah rabbi taala bu fekkee borom këram bu suyee moom dina jël weer. léegi ki nga xam ni nag moom heure maanaam bokk ci programme boobu moom comme ni nga wax sànq kii mënut a taxawal nga wax sànq ki taxaw nag ki taxaw moom kooku it bu ñëwee dañ koy consulter boo xam ndax moom ñaara koy waral na moom it dina am koo xam dina ci am koo xam te ni rab la am ci koo xam te ni moom feebar la butitu njurukaay gu tilim daf koy def butitu njurukaay gu tilim daf koy def te yu yëpp maanaam des koy faj su fekkee ne xool nañ ko ba xam li ko tee am doom moom rab dong la wala liggéey moom dañ koy faj moom it ci 41 jours incha allah. kii mooy Serigne Bassirou Fall soldaaru alxuraan te dama leen di wax mbokk yi man leen yéen ñi nga xamante ne yéen a am numéro téléphone am yëpp da ngeen gis chaque jour bu fekkee du moom moo demal boppam ca daral ga magam jii di Modou Aminta Fall mi mooy dem ca daral ga bu ñëwee indi sarax yi mu def ko directement dugal ko statut bi jubluwu ci lenn lu dul borom sarax bi xam ni sarax bi def nañ ko ba pare ñenn ñi nga xamante ne bi ñooy teewlu ak bàyyi seen sarax ci loxoom yëpp ñu xam ni sarax bi mu ngi koy def waaye tubaarkalla Cheikh Bass yàgg nañu laa xam ngay saraxe ci lu bëree loo xam ne booba duggagoo ci secteur bi maanaam toogagoo ci plateau ni da ngay ñaan te ba yaa nga def ay sarax kon Cheikh Bass ñu jàll ci lu am solo muy bayre place maire yu bëri sonn nañ ba mujj place ba dañ koy bàyyee seen doom ndax bëgg liggéey bëgg a tedd kese dem fa gën a public ñu samp fa place waaye day mel ni ay armère day wér rek kenn du bayre place ñaar laa ci yor yoo xam te si nii boo doon wër maanaam ñi ko am bëriwul bu fekkee am na gis nga bayre place boo xam te ni dafa dem ba tëj laa wax tëj
mën naa fexee man ci alxuraan ba nit ñi duñ fa jóge te dañuy jënd place boo xamante ni bi dafa dem ba dara nekk fa yàqu ba tëj ba nga xam te ni borom amatul yaakaar ci place bi ba décoration wu buñ jëflantee man ak moom ma génneel ko ay sarax mu génne ko insha allahu rabbi taala li ma koy jox su ko fa defee place bi bu ko ubbiwaatee nit ñi dañ fa fees dell dañ jënd far force man daal xam-xam bu leer moom ci yow laa ko dégg ñaar laa koy def mooy bopp sootu raxat yi dama koy liggéey bopp sootu raxat yi ba ca yorsul lay la naxaara li xaw ma yi tafakkaroo ne googu ngay yem bind ko juróomi yoon ñeenti ko ñi benn bu nga takk ci benn bi des nga takk ci buntu place bi am loo def nit ne dootuñu fa jóg wala nga bind baatib jaamihu mooy firi lan mbooloo xam nga jaamihu turu suñ borom la nga bind jaamihu 4000 fois nga koy bind loolu nag man damay ñëw ak sama bopp bu dee jaamihu gi la damay ñëw ak sama bopp toog ca place ba am lu ma fa dóor ci ay péri kudus su ma la wanee ginnaaw insha allah rabbi taala su ma la wanee ginnaaw boo tibboon suuf di ko jaay sax mu jar mbokk yi xam-xam dëgg ci moo allimul xuraan bii ngeen koy déggee soldaarub alxuraan bii moo koy wax waaye Cheikh Bass yow yàlla daa dogal réew mi yëpp dañ laa soxla ba pare liñ soxla ci yow dafa bëri kaaraange xam nga nit ñu bëri dañ lay jox naa la takkal lii boo ko takkee di nga mucc ci coow te dañuy xëy di werante rek kaaraange gi ma ci yor man képp ku ma ko defal maanaam loo bëgg a dugg ci loo gis laa wax te bëgg ci dugg ci du mujj fenn li ñuy wax të laa wax të moom ngay def xam nga te ticc boo ko déggee mooy maanaam teen bu të teen bu gas ba mu të ci lañuy ci juróom-ñaari xeer lañ koy soxla boole kook liñ lay defal nga sangoo ko juróom-ñaari fan ñu jox la ndoom bi nga takk kooku të nga maanaam coow mënatu ceew dara yaay raw ëkk xam nga lañ naan ëkk tiitu rek ngelaw yaa koy raw kenn du man ceew dara lu ñu wax dañu bàyyi billaahi la si laa ilaaha xayruhu te Cheikh Bass doo ñu dimbali ngir yàlla nga joxe beneen numéro bu bees bu bokkut ak bii nii bii actuellement nii ñu def émission bi nii commencé guñ wala pare guñ nit ñi commencé di ko woote waat beneen numéro s'il te plaît. waaw numéro bi ci des nag mën nañoo ku ma woo ci numéro boobu jotoo mën ngaa woo ci 675 748 66 88 loolu sama numéro la njëkk bi mooy ñaata 78 560 92 42 Cheikh Bass yàlla dogal muy lu am solo nag fan yi ci réew mi ñu xëy gis ñu ni patriote yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di woote ni dundu nit ñi dafa seer ñu xëy ñu ni jabaru Diomaye Faye dafa jënd benn sac boo xamante ni bi 3000 euros la boo ko calculé fii mu jox la 1 970 000 loo jàngate loolu jàngatewu ma ci dara nit ñi dañoo mën a wax di wax rek waaye loolu garaawul ndax li tax garaawul mooy su ko jëndoon Sénégal doo àgg foofu su ko jëndoon Sénégal mën naa jënd ci saag yi di jar 6 000 7 000 mais dañuy xam ne réew moom ko jëndee seen xaalis ak xaalis fii bokkuñu waaye ñoom Sonko ak Diomaye ku leen xam-xam ne ñoom joxuñ ci ak yàq te nañ leen may batma tuuti sëñ Pape ñu liggéey. kon jàpp nga ne lii ñu def nii garaaw. non garaawul man pour man. garaawul de parce que wax dëgg yàlla moo gën ñi fi newoon di jënd ay oto yi nangami milliards oto yi 1 milliard ay terrain ay centaine de millions. loolu wax dëgg yàlla xam nga bokkut ak lii. Ahmed Suzanne Camara mi génn saaga Sonko ak Diomaye ni ñoom ñëpp ay fenkat lañ bañ jàpp ko yóbbu est-ce que Sonko daawul saaga Macky Sall nag. musuma koo dégg man musuma dégg Sonko waxuma amul de. musuma dégg Ousmane Sonko saaga Macky Sall. daana wax day fen. man de musuma koo dégg. waaw musuma koo dégg parce que Ousmane moom ku ko xam ko ci maanaam yar ak teggin. waaw yar ak teggin. jub tey jubbanti tey jubal. Moustapha Guèye Mara defe naa xam nga ko tam nekk ci internet bi di ñaan. bu baax. nee na yàlla moo ko yónni. gawuma ko. gëmoo ko wala amul. daa amul. yàlla moo ne maa kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulillahi wa xaatamin nabiyina wa kaana allahu bi kulli shay'in alima ab yonentu dootul wàcc. nee na moom faatu na ñetti yoon ñëwaat na ñetti yoon xam na li ci biir bàmmeel xam na li ci kaw. loolu moom la concerné waaye li mu wax ne yàllaa ko yónni moom amut. yàlla yónni déedéet. yàlla moom ñi mu doon yónni. Muhammad alayhi salaatu wasalaam mii nga xam ne moom la wàcc téere bii ci moom. moom la wax ne moom lay mujjee yónni. bi mu koy wax kaamil la yoroon waat ko de. waaw loolu moom la concerné. loolu noonu la mu cay waat ci alxuraan moom la concerné waaye daal bëgg naa daal. sëñ Pape. nañ ko ne nañ dem jàngi xam-xam te gëstu ji te ragal yàlla. gis nga yàlla. kenn du ko sontoo. suñ borom subhaanahu wa taala mooy buur bi nga xam te nii moom ñëpp te lu ko neex lay amal. te maanaam mooy def lu ko neex. waaye nag yàlla ñam may kéemtaan dëgg-dëgg sax duñ toog di ko wax. wax dëgg yàlla. waaye ba tey dégg naa ko sax ci émission boo ko daloon moom monsieur Moussa. fu baax la bokk. ay maamam ku nekk xam na leen muy waa Ngàcci Géey. waaye nag na bàyyi maanaam yàlla mi mu fawee. nee na Ousmane Sonko ak Diomaye dañuy tàqalikoo balaa yàgg dara. loolu man de gisuma ko tey it loolu ñaanuma ko yàlla tey damay ñaan ci alxuraan ñoom ñaar seen ànd bi léegi laa ci mujj def ay yaasin. nee na dina fexe ba
fan yii nii maanaam buñ duggee weer wii dina am weer wax ne kenn du faatu ci réew mi. mënu ko weer wuñ nekk nii. juillet te août la wax. août la ñu bëgg a dugg. buñ duggee août yow di nga noté ay téeméeri nit yu faatu yow. loolu gëmoo ni mënu ko. daa mut loolu mënta nekk xam nga bëgg nit ñi jox la seen xaalis wala bëgg nit ñi gëm la bu mu tax nga wax fi loo xam te ni ëllëg dañ la koy xeebe. man sëñ Bassirou Fall alxuraan soldat alxuraan du ma wax lu may xeebe ndax du ma wax lu ma xamut te du ma wax lu ma gëmut te du ma wax lu ma mënut. jërëjëf Cheikh Bass looy tàggoo waa diaspora ba ndax xam naa ni moom sa émission yi yëpp waa diaspora bi dong ñoo koy xaar ndax réew mi mënuñoo jote ci yow fi mu toll nii ndax ñi lay wuy téléphone xaw ma nu mu demee waaye numéro bu jógee diaspora ba rek la ñuy ok. tàggoo gu ma de. da nga nekk ci soññe ba de bismillah. koo xam te ni dalal nga ko fan yi mu ne sëñ Touba la gën a gëm ci alxuraan. waaw borom gën gi nee na sëñ Touba la gën a gëm ci alxuraan. naka tuubal yàlla tuubal ko sëriñ Touba. ndax lan. sëñ Touba moo ñu jàngal ne benn arafu alxuraan moo gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn araf. kon nag ku wax ne ab jullit nga pare wax ne diw sàngam nga gën a gëm ci alxuraan kooku buñ lay àttal mën na laa àtte ko murtad. ku génn ci lislaam ku génn ci lislaam sëñ bi téere bii. du ci ay caaxaan kii melaw suñu borom la ci kaw suus melaw suñu borom nag yëmut ak dara kon wax jooju na ko tuub ku ma xam la nag musuma koo xam ci lenn lu du jàng xasida ak baax waaye loolu njuumte la na ko tuubal yàlla suñu borom subhaanahu wa taala looy tàggoo li may tàggoo mooy sant leen gërëm leen sant waa diaspora bi di leen xamal ne man yéen laa fi nekkal ndax li tax ma nekkal ni mooy ñi leen doon nax di lekk seen xaalis loolu dakk na waa diaspora bi ñi leen doon nax ci ay kayit ñi leen doon nax ci ay nopp ñi leen doon nax ci ay ubbiku ñi leen doon nax ci ay kaaraange loolu jeex na ki koy jeexal nag mooy soldaar alxuraan billaahi la si laa ilaaha xayroo kuñ ci jokkalanteel man ak moom buñ juboo man ak moom suñ borom subhaanahu wa taala dana faj aajoom jaare ko ci alxuraanul karim may fàttali ñëpp rek ne yàlla na nu yàlla defal jàmm nawet bi yàlla na ndox mi barkeel ku mbooleem kuy bay yàlla na suñu borom subhaanahu wa taala def la ngay bay mu nangu wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh